sëñ bi Saalix alayhi salaatu wassalaam yàlla daf ko yónni woon ca waa Samud bi loolu amee rek waa Samud jaaxle lool ni ko yow Saalix mii nga xam ne yaag ñu ne bokkoon dëkk yarandoo ak ñun màggandoo ak ñun nga xëy bés rek du ñu woo yow Saalix yow mii doy nga waar torop wa qaalu ya Saalixu qad kunta fiina marjuwan qabla haada atanhaana an nacbuda maa yacbudu aabaa'una wa innana la fi shakkin mimma tadcuuna ilayhi murib ñu ne ko yow Saalix waaw ndax nekko woon fii ci ñun màggandoog ñun yarandoog ñun nu yaakaar la nag lool ba yaakaar ni sax ëllëg mën ngaa jiite dëkk bi ba tey jii rek nga ñëw fii taxaw dinu tere ñu jaamu sunu yàlla yii nga xam ne yàlla yi la sunu baay doon jaamu ak sunu maam ya nga xëy bis rek ni dañ koy bàyyi yow Saalix nun day am nañ sikk sàkk bu rëy ci lii nga nuy woo dara du ci dëgg gis nga ko muy benn bu njëkk bi sëriñ bi ci lan nit ca jamono ju yàgg ja ba tey suñuy woo nit ñi ci yàlla di leen woo ci ngir ñu wéetal borom bi tabaraka wa taala di leen woo ci jaamu yàlla dong gu sell ñeel yàlla rek faw dana am ñoo xam ne danañu wut prétexte pour weddi la danañu wut benn sabab pour ni la li ngay wax du dëgg loolu nag ca jamono yonent yu njëkk ya ba ci yonent yu mujj yi ba ci jonn yàlla yi tey jii dafa am te yàlla nañu ci yàlla musal nag kon nit ki su fekkee bi ngi lay woo ci yàlla ay waay nga la bul wut prétexte pour weddi ay waxam moo tax ñoom lan lañ wutoon ci Saalix comme prétexte pour weddi ko mooy Saalix yow ak ñun yoonu doon dund bokkoon ci ñun doon ànd ak ñun màggadoog ñun yarodoog ñun nga xëy tey bëgg ñoo woo ci yàlla dara du ci dëgg loolu la ngeen wax yonent bi alayhi salaatu wassalaam parce que li ñu wax Saalix mooy yow day benn waay rek nga fa qaalu ñu ni abasharun ndax benn nit abasharun ndax nit min naa boo xam ne ci ñun la bokk waaxidan di kenn dongo nattabiuhu dañ koy topp ndax ñun benn waay rek kay ñëw rek ni ñu yàlla nee na ñu topp la lu tax nekku leen am mbooloo inna idan la fi dalalin wa su'ur ñun de suñu la toppee yow mi rek ñun mbooloo mi yëpp kon de ñu ngi ci ak réer waaye ñu ngi ci mbugal mu metti kon dang ñu def jaar ñu teg ca ni a ulqiya dikru alayhi min baynina waaw ndax dafa toog rek yàlla sànni ko waxyu bi fekk mi ngi ci ñun lu tax yéegul dem ca asamaan sax ñu xam ni sax dem na jëli ci yàlla dara waaye xëy rek ni ñu yàlla nee na yonent bi yàlla nee na subhanallah xëy rek ni yàlla nee na ñu gëm la lu tax loolu la ñu waxoon yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wassalaam ñu ni ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam ndax mënoo am ay néeg yoo xam ne ay néegi or la aw yakuna laka baytu min zuxruf aw tarqa fi samaai wala numina li ruqiyika xatta tunazila alayna kitaban naqra'u qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula ñu ne ko même boo amoon sax ay néegi or ay néegi jamaa sax ñu mën a xam ne yow ak ñun bokkuñu wala sax nga yéeg ci kaw asamaan si pour dem ci yàlla mi nga wax ni moo la yónni di wax ak moom te même boo demoon ci yàlla ba dikk sax duñu la gëm xanaa nga ñëw àndaale ab téere boo xam ne danga naan sa yàlla la ko jox nga di ñu jàngal téere bi ñu xam ko ba noppi doo ko laa gëm wala numina li ruqiyika xatta tunazila alayna kitaban naqra'u yàlla ni ko qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula yàlla ni ko ne leen subhanallah man nit dong laa da di nag yàlla ma yebal ci yéen rek ma di leen waar diggante bi ma wax nag ab jàngat bu yaatu la sëñ moom jàngat bi mooy nit ñi ci seen bopp ñaare ñi leen di fàttali seen borom tabaraka wa taala moo xam dangaa jàng ba ya xam dara di fàttali doomu aadama yi seen diine
nga di leen ñaax ci jaamu yàlla di leen waar bis bu jot nit ñi dañu lay bëgg a teg ci place boo yëggul yow nag su fekkee da nga gëm loolu bu yóbbu sa bopp ci place ba la nit ñi di yóbbu sun borom dalay wàccee waat waaye déedéet bul nangu mukk nit ñi yóbbu la fa nga yëggul yemal fi nga yem rek doon nit moo tax yàlla ne ko yonent bi nee leen man nit laa subhanallah nit laa waaye nag dëgg gi mooy yàllaa ma yebal ci yéen loolu moo tax yenn saa nga gis réere laatikat yi ak toppalekat yi dañuy wax ba mu yàgg ni man damay yéeg ci kaw asamaan damay faani asamaan guddi du ngeen koy dégg léegole xam nga lu tax ñu di ko wax ñoom ñooñu ay toppalekat lañ dañoo gëm ni pour nit ñi gëm la faaw nga yéeg asamaan di wàcc moo tax ñuy nax doomu aadama naan leen dama yéeg asamaan di wàcc waaye nit ñi lay teg ci place bi nga yëggul dañoo bëgg a teg prétexte pour weddi la waaye boo fa bëggoon a yóbbu sa bopp sax dañu lay weddi waat ñoom moo tax ñi naan la yéegal asamaan ñu doog laa gëm même boo ne woon yéeg na asamaan it dañ naan yow waxoo dëgg loolu mënta nekk moo tax lii dëgg mooy nit nga jàng nga bay jàngale yamal ci cadre nit dëgg gi mooy am nga xam-xam jàngale ko te yam ca nit nga doo lenn lu nit doo yàlla doo malaaka doo yenant nit nga yamal ci loolu hal kuntu illa bashara rasula bul yóbbu fenn sa bopp yamal fi nga war a yem rek loolu la yonent yéefar yi doon wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam naan ko maa li hada rasuli yakulu taama wa yamshi fi l aswaq lawla unzila ilayhi malakun fa yakuna maahu nadira aw yulqa ilayhi kanzun aw takunu lahu jannatu yakulu minha wa qaala zalimuna in tattabiuna illa rajulan masxura ñu ni waaw yonent boo xam ne day lekk comme ñun ni ñu lekkee di naan comme ñun ni ñu naanee di dem ci marché bi di jënd ak jaay loolu yonent la dañ koy dégg ba tey Moodu léeg-léeg nga dem ci marché bi waaw ustaas boo xam ne foo dem ci marché yi fekk ko fa waaw ustaas bu demul marché lu muy dunde ah ustaas bi day dem marché comme ñëpp ngir mën a dund yonent bi day dem marché comme ñëpp ngir mën a dund ustaas buy lekk yonent buy lekk comme ñun bu lekkul day dee bu naanul day dee waaye nag dëgg gi mooy yàllaa ko yebal moo tax ñu ne yonent boo xam ne day lekk comme ñun day naan comme ñun di dem marché ci ñun noonu waaw luñ jaay mu jaay loolu yonent la ba mu yàgg ñu ne lawla unzila ilayhi malakun fa yakuna ma'ahu nadira waaw yàlla dafa xamul yàlla ke daa waroon a yónni beneen malaaka mu ànd ak Muhammad ngir mu di ko dëgëral lu mu wax mu ni dëgg la gis nga de il faut que ñu wut prétexte pour weddi la faw ñu wut dara léegi buñ ko amul nag boo demee marché ñu oustaz fi def marché man kooku du ma jiite waaye loolu yëpp du prétexte wala ñu ne waaw yonent boo xam ne yow amoo dara ah yàlla mënu ko war a jox sax alalu àdduna yëpp wala jox ko tool boo xam ne lu mu bëgg am ko waaye yonent boo xam ne yow yaa gën a ñàkk ñëpp boo añee doo ree ba pare nga taxaw fi naan yàlla nee na dégg nga ko waaye nag loolu yëpp ay tappale la ndax yàlla ci boppam xam na ni même bu malaaka wàccoon ànd ak yonent bi duñ ko gëm ndax waxoon naa la ko keroog walaw annana nazzalna ilayhim almalaikata wa kallamahum almawta wa xasharna alayhim kulla shay'in qublan maa kaanu li yuminu illa an yasha allah nee na yàlla mu ni su ma yebaloon malaaka yi yëpp waxul benn sax de yëpp naan gëm leen yàlla nee na duñu ko gëm ñi dee woon dekk naan gëm leen yàlla nee na duñu gëm yàlla àdduna si seet picc yeeg xar yeeg ba yeeg ñëpp naan gëm leen yàlla nee na duñu gëm yàlla lu dul ña yàlla bëggal ak gëm yàlla kese kon ay tappale rek la ñuy def yàlla mu ni wa qaala alladina laa yarjuuna liqaana lawla unzila alayna almalaikatu aw nara rabbana laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira yàlla mu ni ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla gëmuñ ñi danañ dee dajeek man ñoom dañoo dem ba ni waaw yàlla moom xamut li muy def lu tax yàlla yónniwul malaaka yi ci boppam muy yónni Muhammad mi lu tax yàlla yónniwul malaaka yi wala sax yàlla moom lu tax muy yónnee na wàccal boppam wax ak ñun aw nara rabbana na wàcc wax ak ñun laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira yàlla mu ñu rëy lu leen bew nañ weddi nañu yàlla ñoo xam nañ dem waaye nag suñu borom tabaraka wa taala mu ni
bis ba ngeen di gis malaaka muy wax ak yéen du yomb ci yéen mukk yawma yarawna almalaikata laa bushra yawma idin lil mujrimin wa yaquluna xijran mahjura laa ilaha illa allah nee na ko bis bi malaaka yi di wàcc ngeen leen di teg bët du yomb mukk ci mujrimuna yi ci kàccoor yi lu tax parce que ñetti yoon rek ngeen di gis malaaka yi mën na koo ëpp nag bi ci njëkk mooy lan bis bu ngeen di dee malaaka bi wàcc di rocc seen roo loolu du yomb bis biñ leen suulee seen bàmmeel malaaka yi ñëw di leen laaj loolu du yomb yowmal qiyaam malaaka yi wommat leen jëbaleen sawara loolu du yomb lii daal ngeen di gisee malaaka waaye malaaka mu wàcc naan yàlla nee na du ngeen ko gis mukk kon lii dëgg mooy nit booy waare di waxtaan ci diine toog comme nii ma toogee ci banc bi nit ñi toog ci suuf bum la yóbbu fenn fu dul doomu aadama képp nga dangaa xam dara di ko jàngale dong ndax li ngay jàngale yaag ñoom ñi ngi koy jàngale yéen ci bokk yam li may jàngale maa ngi yéen noor ci bokk yam dama koy wax ba noppi nu bokk jëfe ko su ngeen gisee ma wax ko ba noppi def leneen da ngeen a war a toog fii ne ma sën bi li nga waxoon defoo ko defal lii loolu la yàlla wax dégg nga ko bul gis mukk ustaas di def lale nga naan ustaas def na ko kon baax na déedéet bu defee lu baaxul ne ko ustaas yàlla nee na lii baaxul muy wax dara bul ni ustaas bee ko wax kon baax na déet ne ko ustaas li nga wax yàlla waxu kon képp koo déggati muy wax ci yàlla ak ci yonent bi bu nee la yàlla nee na yonent bi nee na bul wut prétexte mukk ngir weddi ko alquranul karim yàllaa ko wax na ko dëgg la xanaa kay ku ñëw di wax waxi boppam ak waxi maamam yaay xool la nga ca mën a gëm nga gëm ko bu dee dëgg la nga cay weddi bu dëppoo wut ak yàlla ak yonentam nga weddi ko te ko ne waaye li fekk mi ngi lay wax li yàlla ak yonentam wax amuloo benn sañ-sañ pour weddi ko gëm rek sëñ bi bu dee kenn ko wax wala ñaar wala ñett bu dee ki ko wax dañ koo bañ wala dañ ko bëgg bul ci xool loolu dafa rafet wala dafa ñaaw bu ko ci xool am na xaalis amul xaalis bu ko ci xool lan ngay xool li muy wax fan la ko jëlee ci borom bi tabaraka wa taala am na xaalis bul ko lijjanti amul xaalis bu ko lijjanti ñaaw na rafet na bëgg nañ ko bañ nañ ko bu ko lijjanti dégg nga wax bi kon loolu mooy mbir mi